asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yenent bi salallahu alayhi wa sallam di wax saa su nekk rek jërëjëfe Cheikh na Cheikh Sadbou di am mbégte bu baax dalal fi équipe bi muy Sénégal Vision si turu Bara Seck ak équipe bam ñi moo àndal ñëpp macha allah ñu fas yéene nag dëgmal guddi gu mag rek muy 100% Cheikh na Cheikh Sadbou muy 7e édition bi di leen di wax ni ngeen dal ak jàmm si kër gi. macha allah première question bi am na solo mooy lan laa sentir depuis première édition ba 7e édition bi si tënk rek bi ma amee à l'âge de 7 ans laa am yéene liggéeyal sama maam Cheikh na Cheikh Sadbou ba yàlla may ma yéene boobu muy antu 2004 ma créé mouvement bii di Ansar ñuy liggéey ci kër Cheikh na Cheikh Sadbou yàlla di def jamono di dem ba 2013 ci la ñu créé guddi 100% Cheikh na Cheikh Sadbou te bi ñu ko créé aussi du tëbuma rek créé ko mais dafa am lu ma ko déey ni ma wooteelal sa maam guddi tuddee ko 100% Cheikh na Cheikh Sadbou nga liggéeyal ko ci laa woo sama entourage ñu ci mel na sama ñoom yaay soxna Ndeye Fall sama nijaay Cheikh Abdoulaye Seck sama cousin Abdoulaye Seck bu ndaw ñoom Ismaïla Diouf ñoom Cheikh Sadbou si macha allah ak ñeneen ma woo leen laaj leen seen xalaat si guddi gi ñoom ñëpp ñu rafetlu ko vraiment ànd seek man si lañ ko taxawalee yëngu leen foofu la ñu njëkkee def première édition bi mu nekkoon weeru koor nekk 22e jour si weeru koor tombeloon ak anniversaire u Cheikh na Cheikh Sadbou yàlla def guddi gi réussir macha allah ba ñuy duggul ñoo ëpp ñu dugg. Depuis lors nag maa ngi siy sant yàlla bi ñu fa jógee ñu dem Sorano def ko fa 3 éditions après 2017 si centenaire Cheikh na Cheikh Sadbou la ñu yóbbu guddi gi Grand Théâtre ba tey ñu ngi si 2019 incha allah mu nekk bientôt 7e édition di si sant yàlla di si gërëm sama ñaanu ay wajur di wax ni awma lenn loo xamante ni mës naa ko si dund si lu ma naqari wala loo xamante ni dama koy rëccu ndax man dama jàpp ni Cheikh na Cheikh Sadbou liggéeyam tànku kanam la am waaye amul tànku ginnaaw rawatina nga gëm ko xam kan mooy Cheikh na Cheikh Sadbou xam tamit lan mooy liggéeyu Cheikh na Cheikh Sadbou kon maa ngi siy sant bu baax yàlla di sant di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di si gërëm Cheikh na Cheikh Sadbou si liggéey boobu nga xamante ni yàlla mi ngi ma siy suturaal ba tey alhamdulilah rabbil alamin macha allah guddi gi ni ñu koy préparé depuis première édition moom lañ koy préparé ba tey mais nag chaque année mbir boo si yëngoo rek lu année di gën di avancé nga si gën a am expérience moo tax fi mu nekk nii guddi gi macha allah si côté organisation maîtriser nañ ko bu baax a baax macha allah te tamit ni ñu koy préparé rek mooy ni ñuy préparé événement bu mag xam ni du caaxaan d'abord te lépp loo xamante ni na nga koy lal pour liggéeyal ko soo si jiitalee fulla ak fayda ak jom rek ak dëggu te xam ni lii tamit yàlla rek moo tax nga koy def na nga si avancé saa su nekk te nee naa guddi gi du wutum tur moo tax ma koy def wala wutum daraja wala wutum alal mais dama ko def rien que pour yàlla ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal Cheikh na Cheikh Sadbou ba ñëpp gën a ràññee liggéeyu Cheikh na Cheikh Sadbou si àdduna bi waxuma Sénégal rek waaye si àdduna bi waaw incha allah loolu la ñuy ñaan yàlla parce que ñaan nañu yàlla liggéeyu Cheikh na di tourner si àdduna bi yëpp waaye lépp loolu leen gis ci àdduna rek ci benn lay commencé comme def nañ ko yëngu leen première édition bi benn yoon def ko Sorano 3 fois ren aussi la ñuy def tamit Grand Théâtre muy suñu 3e édition nekk taseek tombeek 7e édition bi ñaan nañu yàlla nag Ansar dafa am ay bërëb yoo xamante ni dañ ko ciblé fii Sénégal rawatina ci capitale bi ñu nekk muy Dakar ay bërëb yoo xamante ni ay président de la République yu jóge partout ci àdduna bi lañ fa daan gis ak ay ministre ak ay ambassadeur ak ay autorités yoo xamante ni daal mën nañu wax ni ñii sax duñu ay jullit mais ay yenn kilifa ci àdduna bi lañu daan gën a séntu ci bërëb yooyu Ansar nag dafa ciblé bërëb yooyu yóbbu fa guddi bii di 100% Cheikh na Cheikh Sadbou ba ñëpp xam ni Cheikh na Cheikh Sadbou lépp luy rafet ci àdduna lépp luy taar ci àdduna yàlla mi ngi ko bind ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lu ñu def ci barke maam bu ñu fa yóbbee guddi sët rek kenn du mer bërëb yooyu nag bu ñu demee ba jeexal ko fii incha allah ya rabbi bëgg nañu 100% bi tourner ci région wu Sénégal yi
incha allah si quelques régions yoo xamante ni daal ñi nga xamante ni taalibe yi am nañu yéene pour ñu yóbbu ko fa ñu def ko fa nag bu boobaa nag buñ si paree ñaan nañu yàlla nag def ko international nga xamante ni buñ koy def rek ñëpp dañuy am visa ñu àndandoo si avion yu dem wanewaat liggéeyu Cheikhna Cheikh Saad Bou rek ndax nagam musique mooy dem partout si àdduna astama liggéeyal yàlla ak yenent bi ak Cheikhna Cheikh Saad Bou man gëm naa ni fépp la war a mën a dem si àdduna bi incha allah ya rabbi. waaw man li may digal sama bopp moom laay digal sama ay taalibe moom laay digal sama ay xarit moom laay digal képp koo xamante ni jullit nga rawatina tamit nga nekk Cheikhna Cheikh Saad Bou li si jiitu mooy nga xam ni yàlla moo la bind moo la moom moo yor sa wërsëg moo yor sa dund nga xamante ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu yónni si yow nga war ko def royukaay ginnaaw yàlla ak yenent bi bu jàllee nag nga teg si ñaari waajur yi muy sa papa ak sa yaay nga fonk leen jox leen cër bi nga xamante ni moom la doom war a jox waajur ginnaaw loolu nag nga teg si sa sëriñ waaw te sëriñ bi nga war a jébbalu mooy sëriñ boo xamante ni mën na la yokk si yoonu yàlla mën na la teg si yoonu siraatal mustaqim mais du sëriñ bi nga xamante ni dafay xool sa alal wala di xool intérêt si moom waaye xoolul ndax yaa ngi tegu si yoonu siraatal mustaqim xoolul ndax tamit yaa ngi def li nga xamante ni sa borom daf la ko sant loolu rek laay digal na taalibe yi na jullit yi rawatina ñun ndaw ñi nañu gëm yàlla gëm yenent bi fonk ñaari waajur yi door a si teg sëriñ bi te képp koo xamante ni yaa ngi naan Cheikhna Cheikh Saad Bou ngay liggéeyal munoo taxaw benn milieu wala feneen ñu la fay jéppi wala di la fa wax leneen loo xamante ni dañ lay xeeb ndax képp kuy doom wala sët wala taalibe Cheikhna Cheikh Saad Bou jàppal ni bërëb boo taxaw rek Cheikhna Cheikh Saad Bou nga fay représenté te yaakaar naa ni nit doo dem si bërëb di ko représenté di fa def loo xamante ni bëggoo ñu wax ko sa sëriñ wala bëggoo ñu wax ko sa tarixa di lancer aussi message boo xamante ni dama bëgg tamit ñëpp xam ko guddi 100% Cheikhna Cheikh Saad Bou bi du Chérif Mahfou Aïdara moo ko moom du Ansar moo ko moom waaye jullit yi ñoo ko moom tarixa xaadiriya ñoo ko moom chérif yi ñoo ko moom taalibe yi ñoo ko moom loolu laa bëgg aussi ñëpp xam ko xëy na nag lu nekk kër gu nekk am na bunt xëy na initiative bi yàlla daf ko jaarale sama loxo maak sama mouvement muy sama ay taalibe di waa mouvement Ansar ñu ànd di def 100% Cheikhna Cheikh Saad Bou bi mais bëgg naa ñëpp xam muy chérif yi muy taalibe yi ñu xam te ni guddi gi ñëpp ko moom rawatina taalibe Cheikhna Cheikh Saad Bou yi te yaakaar naa loo moom doo xaar ba ñu la naan la kaay liggéey si wala kaay def si waaye ku nekk sa domaine boo ko defee si guddi gi rek liggéeyu Cheikhna Cheikh Saad Bou day gën a fes ndax buñ si amee ndam dañ naan xaadiri ñoo am ndam doomu Cheikhna Cheikh Saad Bou yi ñoo am ndam taalibe Cheikhna Cheikh Saad Bou yi ñoo am ndam soppee Cheikhna Cheikh Saad Bou yi ñoo am ndam waaye guddi gi Chérif Mahfou moomu ko Ansar moomu ko waaye guddi jullit yëpp la guddi tarixa xaadiri yàlla guddi chérif yi la guddi taalibe yi la Mahfou Ansar sama Abdallah lay xoole Mahfou borom Ansar la bay sama